sama doom depuis bu mu 2000 depuis 2013 la réeroon ba léegi gisaatuma ko Ndiaye ñang la tudd 2013 ba léegi maa ngi koy wër ba léegi gisaatuma ko fu nekk dem nañ fa dañoo wër a wër ba sonn bi ma ëmbee ba am juróom benn weer laa jógee kër papaam diiru bi may ëmb nag tasa nañu bi ñu tasee ci laa ne ko damaa bëgg a dugal xale bi école mu xamal ma ni xale bi de man bëgguma koo dugal français sama doom yëpp alxuraan lañu jàng mais jox ma kéetu juddu xale bi ndax damaa am lu ma ci nësër ma ñëw wax ko sama yaay ni ma moom lan la bëgg ci kéetu lan la bëgg ci xale bi bay laaj kéetu juddu bi ndax ba xale bi juddoo ba léegi mosu cee def dara te xale bi bi nga xamante ni dem na bay am ñaari at mosoon nañ ko fee jël ba mu feeñee ci benn bàjjanam ci koñ ba ñu wër ko ba bàjjanam bi am ku mu ko bootal ba xale bi di dem ñu koy wër kooku daan koo leen di wër ñu ne ko Ndiaye ñang mu ni Ndiaye ñang de am na benn maire bu ko bootal doomam ba mi ngi dem ñu dab ko wàccee ko ci ginnaaw maire bi bii nag dëj la sama papa moo gaañu xale bi xëy mi ngi doon jàngee kër Issa bi mu xëyee dem jàngi ñu toog ba 1h jot gisuñu xale bi ñu wër ba sonn gisuñu ko mi ngi nekkoon jour mardi gras après léegi ñu toog ba asamaan set gisuñu ko ñu xëy ñu ne nañu waslu àq wër kër papaam ba xam ñuy dem kër papaam ñu tase moom muy ñëw mu ne koo leen di seet sama jabar càmmeñ laaj ko ñu ni ko Ndiaye mu ni sama doom du réer ku ma xam-xam ni sama doom du réer parce que man xanaa sëriñ laa su ma neexee balaa jant bee so fu mu nekk dinaa ko gis ñun tamit ñu jàppee ni xëy na ay kaf la ñu ñibbisi ñëw toog suñu kër mu daal di ñëw bi mu ñëwee mu yore benn bitéel ñëw ba jub kër gi nii saafara bi yëngal jël benn socc daal ni sama benn frère bu nekk Dakar maa ngi nii jàmm gën laa jëm léegi maa ngi wëri su ma wëree bu fu mu nekk dinaa la ko wax kooku ni ko man dëkkuma fi xanaa yow nga wax ak ñi fi nekk mais man dëkkuma fi depuis boobu ba léegi daal ñun xamuñu fi xale bi ne man dem naa laajte bi ma demee laajte moom mu demaat daan di leen man ku ma xam-xam ni sama doom du réer parce que kii dama koo takk def ci moom alal rayal ko nag te ku nekk xam na ni nag ñaata moo koy kii ci xaalis ñaata moo ciy frais kon kii sama doom réew sama doom fa mu nekk xam naa ko. moom jigéen la kon donc bi mu réeree est-ce que dem nga ci mbokki papa bi laaj leen ndegam ñoom gisuñ xale bi wala gisuñu ko. dem naa si mbokki papaam laaj leen ñoom nanguwuñoo cee wax sax nanguwuñoo wër man ak samay mbokk kese ñun ñoo topp di wër ak dëkkandoo yi ma dëkkal mais mbokk papaam premier jour bi la ñu wër deuxième jour bi koo ci rombal histoire la lay indil ku ci gis man noonam laa te man jotewuma ak ñoom dara man nag maa doon wër. xale bi moom bi muy réer moom fan la jóge woon dafa jóge woon école jàng ñëw gis leen ko wala dafa demoon fooy. xale bi dafa jàngi woon te kër gi muy jànge ak école bi motul sax ni Sonatel ak fii diggante bu gàtt boobu xale mënu fee réer fukki at ak nangam ba tey tegaatuñ ko bët ba léegi gisuñu xale bi. fukki at la réer te jigéen la sa xel ci lan la dem ay puis lan ngay sàkku pour. li may sàkku daal ku gis wala ku xam dara ci histoire bi nga dimbali ma rek te yàlla tax ndax man damaa wër fu ne wër naa fa fu ne dem naa fa ba ma demee papaam dafa ñëw di ma tontu nee na man maa jël xale bi may ko làbbe te man ma yaakaar ni doo jur sa doom ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad wëlbatiku jël say takkaay di ko jaay ndax bëgg xale bi feeñ ngay tourné waat di dem di ko jël di ko may ay làbbe te moom benn jour man toog naa suñu kër moom mu xamal benn magam bu góor ni ko soo demee nee ko na dem wëri ko ca làbbe ya ndax am na xale bu ñu ma làbbe yi tëye nañ ko am sama benn mbokk chrétien bu ma dëkkal ma dem laaj ko mu ni ma làbbe yi du ñu def loolu sama yaay laa àndal moom sax dafa mujjee wër bi jàpp ko mu daanu ABC fi mu ne boo ko gisee bu tëddee doo ko xàmmee soo nee jàpp ni xale bi rek àddinaam yépp da koy kii léegi ma bëgg ku ma mën a dimbali ku ci xam dara fu sama doom nekk foo dem ci sëriñ ñu ni la xale bi dañ koo nëbb. xale bi jigéen la moom bi muy réer ñaar at la amoon parce que am na fukk at bi mu réeree kon. bi muy réer xale bi muy réer amoon na juróom-ñaari at année boobu rek la dugg boobu la parce que mi ngi dugg octobre le 3 mars xale bi réer. kon léegi ñaar at dama dem kon am na war naa am fukki at ak ñeent instant bii Ndiaye ñang la tudd. man maa yaayam ay dakat laa tudd maa ngi dëkk man na faal jumaa yàgg ba jouru sarax sama papa ba léegi te xale bi bu ñu ko bàyyi woon mu sa réer ndax man kër fu ma dëkk ak fi xale bi réere motul dara diggante bu gàtt boobu xale mën na fee réer ay ati at te wër bi nu ma si jaaxal mel nu man maay wër maay dem rajo maay wër ba ma njëkkee wër moom dafa dem di ma tontu ba mu jigi tontu boobu indi fa ay coow ci koñ ba mu tontu ma génnaat di wax waa këram génn ni dañ may rey ñi mewu maa wax. xale bi yow ak ki nga xam ne moom mooy papaam yéen a ngi sëy ba léegi wala sëyu leen. tàggoo nañu bu yàgg.
diggante bi neex na wala neexul. neexut diggante bi neexut. kon yow da ngaa foog ni moom moo ko jël wala. non man fooguma ni sax moom moo ko jël. fooguma ni sax moo ko jël man damay wër rek te yàlla tax ku xam fu mu nekk nga dimbala ma ci parce que wër bi dafa metti te wër bu nga xam ne ku jigéen ki daanaka moom mooy kii xaw ma fu mu nekk booy wër moom mu nee na réerul bu ko nit dee kii wala lee moom nee na xale bi réerul moom loolu la wax te man sama doom gisuma ko xaw ma fu mu nekk dama wër ba sonn amul fu ma demut ku xam ci histoire bi dara nga dimbali ma te yàlla tax dañoo wër a wër depuis 2013 ba léegi ñoo ngi wër amuñu benn fu xale bi nekk kenn xamul fu ñu jaaree la xale bi. xale bi léegi fi mu nekk war na màgg war na ko. war naa màgg kay. ko fukk at ak ñeent léegi war na màgg jigéen la est-ce que. te jigéen la fu mu nekk léegi magum jëmm la moom bu fekkee fu mu mënti nekk di ma dégg Ndiaye ña ngi la tudd mu xam ne yaayam ñu ngi koy wër fi mu nekk dañ koo sàcc dëj ko fa man mii maa yaayam man maa koy wër.